أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu leen di nuyu yàlla jàmm ci yéen ci ñun ci mboolu jullit tey suñu fàttali mi ngi jëm ci lenn ci waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wàllu gàkku diine ñett la borom xam-xam boo xam ni dafa kàccoore maanaam du jëfe xam-xamam yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam ñaareel bi mooy imam boo xam ne du àtte ci dëgg maanaam day jeng maanaam njiit yuy jeng ñoo xam àttekat yoo xam ne du ñuy jubal ñetteelu bi nga xam ni lu yàq ci diine ji ñoo ko yàq mooy koo xam ni amul xam-xam te farlu fu ne moo fay jiite lu ne moo cay jiite te du tegu ci xam-xam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni gàkk-gàkku diine ñett la borom xam-xam bu kàccoor ak koo xam imaam bu jeng ak koo xam ne dafa farlu te réer soloon na ko day la nuyu incha allahu taala ba beneen incha allah asalaamaaleykum